góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi. jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV Babacar ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte contentement bu baax a baax mais ñu amati mbégte nag Babacar bu baax di dalal ki nga xamante ne mooy Aziz ñu gën ko xam tamit ci géwél bu civilisé muy nit ku baax koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne mooy ci réew mi mais tamit rawatina mu nekk doomu Pikine tey nag ñu fas yéene ñëw waxtaan ak Aziz tuuti ci li nga xamante ne mooy ci lu xew ci réew mi bari na nag yoo xamante ne yu bari tey dañ ci laal ci ay ponk ci yu bari ñu fas yéene ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Aziz dañ ci indi nag ay leeral yi am solo lool sax dañuy bàyyi Aziz mu nuyoo Aziz ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw ñu ngi lay doole ziar di la jox sa wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj di wax ni ñoo ngi nuyu àdduna wërngal këpp diaspora bi bàyyiwuñu kenn Abdou Aziz Ndiaye géwél bu civilisé bu 2STV bu sunu label tey nag fi ma fekk moo ma dàqal sax 2S ak ma fekk sunu label fii laa soxe ko fii moo ma jox 2S moo ma jox 7TV moo ma jox DTV tey dama fekk si fi ma bokk waaw fii nag ma bokk ki ma yar di Abdou Wahab Fall di borom sunu label borom di AWC ci côté marketing communication lépp luñ ci am rek moom lañ koy sant tey fi ma fekk dama cee faire mooy sunu label maa ngi lay ziar di ziar àdduna nag di wax ni ñi ngi baalu àq ñëpp ci tabaski bi ñu jugee di baal ñëpp àq di ñaanal ñëpp jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj jërëjëf loolu rek xam naa dinaa laaj tuuti rek ci ponk ci côté 2S yaa ngi fay def ay émissions yi am solo yoo xamante ne tey noonu la yow bokkal li nga xamante mooy plateau boobu. émission boobu mi ngi tudd li ci àdduna maa ngi ko bokk ki nga xam ni moom mooy Bella di sama jigéen di sama xarit maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal jàmm wax dëgg yàlla ñooy def émission boobu li ci àdduna nekk émission boo xam ne chaque jour ci actualité rek la ñuy dox waxtaan ak àdduna waxtaan ak ñëpp comme ni nga koy defee rek waaw. dëgg la li ci àdduna mu am solo lool ci li nga xamante ne mooy ci émission boobu nga xamante ni yaa ngi koy def foofu noonu mais jamono ji ka ñu Aziz gis tamit benn xale boo xamante ne jeune talent la ko ci mel ne Baba mu nekk ci benn parcours boo xamante ne ci côté musique waaw Baba benn xale la bu nekk ci banlieue bi nekk ci sunu label nekk fii di fi yëngatu mais wax dëgg yàlla xale bu am patience waaye xale boo xam ni nit ñi dañ ko nangul talaam avant ñu koy nangu talent waaw mu génne benn single récemment yàggul Sexy Love di wax ci wàllu mbëggeel di wax ci wàllu nit ku baax mu nekk nit xale boo xam ni du yàgg dara di leen ko déglu ci seen musique sénégalaise mu def ci loo xam ne kenn musu koo def parce que def ci loo xam ne kenn musu koo def moom mooy xale boo xam ne day way traditionnel di way musique loolu dafa jafe ci xale dëgg la waaw dëgg la dafa jafe ci xale dëgg la ci comme li nga wax noonu léegi dafa jafe ci li nga xam ne mooy ci côté musique di nekk ci di def bëri na ay technique traditionnelle ay technique yoo xamante ne ci côté musique ñu bëri dañ koy xaar ci ki nga xamante ne mooy ci Baba te xale la ba mais Pikine yàgg na gën a ndaanaan sunu label dafa bëri feem yàgg naa génn ndaanaan ndax tey jii man sunu label laa génne ba tey jii ma nekk 2S Baba sunu label laa génne Samba Diarra Mbaye mi ngi sunu label yaa ngi gis sànq bi ngay génn am na xale boo xam ne sikarkat la Sëñ Fallou sunu label xam nga Xaadim Temps sunu label tey jii su ma doon lim sunu label ñi fi nekk ñëpp da ngay defee ne sax damay tiitar damay bañ cat jàpp ñu waaye sunu label daal Baba maman yi moom moo nekk ci benn projet album boo xam ni ñu ngi ñaan Pikine ñëpp ñu jël seen doom parce que ñun ku fi nekk rek ñoo la teg foo xam ne yaa fa egg waaw ñu ñëw jàppale ko waaw dëgg la loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi mais nag dañuy dóor rek songu li nga xamante ne tey mooy jamono ji Aziz ñu gis que ki nga xamante ne mooy président Macky Sall mu def benn discours que ne moom bokkul li nga xamante ne mooy ci troisième candidature bokkul def troisième mandat tamit ci li nga xamante ne mooy ci réew mi mais que ñu gis ñu bari rafetlu li nga xamante ne mooy discours président bi mais am na ñenn ñoo xamante ne tamit ay njoñu appel ñu ngi ciy jooy. waaw di ñaan jàmm rek parce que président li mu war a def rek la def parce que comme Sénégal
dafa baaxoo ku fi toog ñaari mandat doo fi def 3 mandat moom it nag ci toogaayam xëy na rafet na ba tax na ñu bari kontaan ci mais yàlla na ko yàlla defal jàmm comme ni mu def na fi jëfin bu rafet ku ñëwit rek def jëfin bu rafet waaw. dëgg la mais tey ëllëgu Sénégal lan la war a mën a doon ci li nga xamante ne mooy ñi ngànk réew mi. ñu bañ dafa am wax ju am solo ju mu wax nag ñu bàyyi ko xel. mooy terre bi dañ ko leb. dëgg la. fii car bi jàll nu mu tuddati. DRT bi dañ ko leb. kon suñuy lakk wala ñuy yàq mënu yàq suñu poos. nañ kaas taal ay puno def ay affaire te yooyu sax dafa mën a ñàkk. parce que ñun suñu parents yi asthme dafa bari. loolu mooy suñu feebar. suñu parents yi nga xam ne dañoo war a dem maanaam dëkk bi boo waree dem. léeg-léeg nga gis ko xam ne dañ koy jox date opération mu war a dem defi ko. tombanteeg dëkk bi tàng. ñu ngi ciy lor pour ñoom dee ci kii bi rek moo am na ñoo xam ne dañu bi ñu demee war a dem. defi seeni opération defuñu ko yooyu lor na leen ba ñu dee bu ñu defee ne manifestation bi rek mooy rey nit ñi te bu boobaa ñiy def manifestation bi yow mi nga xam ne yaa koy def ak nit yow it am nga ci part de responsabilité ñu xam ne réew mi réewum jàmm la réewum ñu baax a fi dëkk ku mel ni Serigne Touba tëdd fi si Yàlla Maalik tëdd fi Baye Niass tëdd fi Maam Limaamu Laay tëdd fi Bu Kunta Njaasaan Cheikh na Cheikh Sadbu sunu maam feeñ fii ci Ross yi ci Popenguine xam nga dafa am yoo xam ni dañu war a xam ni réew mi réewum jàmm la ñu woote jàmm te xam ni am na loo xam ne bis bu ñu def loo ba xam ko moom egg fi mu war a egg ñoo koy yëg rek waaye daal li ma lay mën a wax muy wujje politique bi muy Macky Sall muy ku mu mën a doon nan xam ne réew mi réewum jàmm la jërëjëf réew mi réewum jàmm la ñu ngi noonu rek lay ñëw waxtaan yoon ci li nga xamante ne mooy jamono ji ku ñu gis ki nga xamante ne mooy Pawlish Mbaye mu daal di takk jabar mais am na coow li nga xamante ne am na ci yu bare ci côté ay parents et cetera lu ne mu ngi ci am actuellement jamono ji ñu toll. waaw loolu nag xam naa ne du ma ci mën a wax lu bari. mais Pawlish sunu rakk la. xale la te xale bu nekkee ci yoon lu ko mën a fànq dafa bari mais comme waxtaanu parent la bu dee mooy papaam man pour man waroon na ko mën a woo ne ko doom defe nii nga def ak nii ak nii. mais léeg-léeg waajur ña koy waxloo sax du doon moom waajur léeg-léeg ña koy waxloo du doon moom ba pare Pawlish nekkoon na fi ak benn nit mu koy wax lu ñaaw di ko def lu leen en tant que parent lu tax génnul loolu moo xawoon jaaxal nit ñi parce que comme côté papaam la gisuñu woon benn mbokkam bu génn te boobu ñu ngi koy xas di ko wax lu ñaaw di ko lu tax ñooñu boobu parents yi génn loolu tamit mais yooyu yëpp dëgg la mais bàyyi bu doon naan sax demal nga jënd sàngara jox ko moom ndeyam kenn mënut a mag sa ndey comme kenn mënta mag sa mag waxuma laa kenn mënta mag sa ndey wala nga mag sa baay xale la te lii du coow nag lii nag nañ xam ne du coow bu ci sénégalais yi focus bëggu ko def benn affaire bu jàllal la rek Pawlish bu dee papaam la dina dem jéggulu ko ñu def li ñu war a def bu dee papaam dina ko ñu waxtaan mais bu ñu jël affaire boobu focus ci bëggu ko def benn di ko médiatiser nag Pawlish yàlla na la yàlla defal jàmm papa ñëpp dina am jàmm bu soobee yàlla dëgg la comme li nga wax mooy li nga xamante ne mooy li am solo mooy que mu dem rek waxtaan ak papam jéggalu famille daal waaw dina jéggulu Pawlish doomu Pikine la ba pare nit ku baax la ku am jom ku bëgg lu baax bëgg boo gisee Pawlish sax ni muy waxee xam ne nekkul à l'aise xale la rek nañu ko jàppale ba pare xam nga lan moo garaaw léegi ci àdduna mooy dañuy gis benn góom war ko faj mais ñu koy gën a gas na ci nit ñi wax lu baax na ci nit ñi fexe Pawlish nu mu defee ak ay mbokkam ñu ànd parce que fii réeroo day am ci famille yëpp day am ci famille yëpp mais dañu bëgg a jël affaire bi bëgg ko jël yóbbu ko ci kaw foo xam ne day dem ba neew fa ñun xam nga lan la ñu war a concentré wu fi mu nii ci réew mi am jàmm ñu xool réew mi lu koy développé jeunes yi am xëy dem liggéeyi képp koo xam ne yaa ngi liggéey tamit loo ca am boo ca mënee jàppale sa ndey ak sa baay war na ndax ñoo la mën a téye ba nga màgg Pawlish mënut a màgg ba mag ndeyam wala mu mag baayam kon yàlla na yàlla def jàmm rek dëgg la Aziz ku ne Pikine ne Aziz jamono ji ñu bari kan ñu ne Pikine li nga xamante ñu fi nekk mooy mbëri magu Pikine yi ñu ne di ko dalee ci diggante Eumeu Sène ak rakkam bi nga xamante mooy Sokh et cetera ak ñeneen ñu ne xaalis yàq na seen diggante jamono ji Pikine cool yi bari na fi lool ci mbirumu xaalis boo xamante ne tey gis nañ sax tey suba rek am yeneen journal yi ci bindaat li nga xamante ne Pikine jamono ji jàkkaarloog moom lépp fi am
jot na pour ku jéggaani dem ci beneen studio yow la concerné mais sunu label boo ñëwee di nga fi fekk wax Abdou Wahab Fall directeur bi fekk fi Seexam Lamp Fall fii la mburum mi di xoyomee fii la pour bi ne déggoo la ma la label yi ne fii yëpp dañuy labelantu man Abdou Aziz Ndiaye géwél bu solution maa la wax soo dëgg sunu label la am du ay waxantoo bu la fi timis gi fekkoon léegi nga gis fi waa Chelsea boo déggee waa Chelsea musiciens yi gën a taxaw Sénégal ci label bii la ñuy fréquenté sunu label du nag fëggatu suñu dënn mais wax léeg-léeg mu jot ñu xam ne Pikine warul jéggaani lépp a ngi ci rond point bi te fii la ne ñuy ñaanal nag Sénégal yàlla na am jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj waaw mais gis nañ jamono ji ci li nga xamante ne mooy Wally Seck tabaski bi li mu def Wally sunu frère la ñu bari dañuy fàtte ne Wally doomu Pikine la te man Abdou Aziz géwél bu solution maay la géwél diplomate maanaam man fu ne da nga ma fay gis parce que ci jàmm laay dox waaw ci jàmm tey mën nga ma gis ma dem ci Pape Diouf borom génération consciente suba nga gis ma ci Wally Seck suba nga gis ma ci Yves Niang suba nga gis ma parce que fépp fu ma ci dem rek ñun suñu communication wax naa la sànq ne la Abdou Wahab da lay wax ne la del wax looy xam boo tëddee nelaw maanaam lépp luñ fay wax luy jariñ nit la Wally bi nu demee ci tabaski bi ñu ngi koy ñaanal jàmm yëkkati na xar jox ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ci félicité Pape Diouf yëkkati enveloppe yónnee ñu Samba Diarra gis nga jasineer yi man lii ma sol jasineer bu noir bi moo ma ko jox xam nga yooyu baaba yëkkati xar jox ma xam nga suñu directeur moom danoo teel a yeewi Abdou Wahab Fall suñu label képp ku fi nekk rek jot nga sa enveloppe maanaam nit noonu lay ànd ak nit soo ko tanee da nga koy dimbali nit boo ko tanee da nga koy dimbali te nag ku dul dimbali xolo buñ lay dimbali ngay bañ da ngaa yow ëllëg da ngaa natt fay bor waaw bu lay dimbali ngay bañ da ngaa natt fay bor ëllëg moo tax il faut que ñuy dimbalante di yéenante jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj jërëjëf Abdou Aziz géwél bu civilisé kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi ñuy waxtaan muy waxtaan mu am njëriñ lool di wax lan ngay tàggatoo rek waaw li may tàggatoo mooy sant yàlla di wax ni site bi gën ci site yi moo ma seet si tey Actubuzz li tax sénégalais yi sax taamu ko du question buzz bi rek mais day génne ay actualité lu am njariñ lépp loo bëgg a seetaan mu am njariñ demal Actubuzz maanaam dafa yor jikkoy site te jikkoy télé la làmboo waaw di ñaanal Actubuzz yàlla na leen yàlla defal jàmm di leen wax ne leen réew mi réewum jàmm la di nuyu nag Pikine sama réew nu ma mel ñoo ma ko def Pikine nu ma man Pikine laay noyyee di nuyu waa AS Pikine di ñaanal Pikine ñëpp di ñaanal suma président suma ministre de la culture ñun xamuñu ministre man Aziz xaw ma ministre de la culture sama loxo ci kaw xaw ma ko de titre boobu na nga ko bind xaw ma ministre de la culture suñu studio bi ñu nekkee du maire ñu financé du ministre de la culture du kenn Abdou Wahab Fall borom AW borom suñu label muy génne ci ñàkk boppam yi muy korkoralaat kon na ko maire yi ñëw jàppale ci Ablaye Timbo ci Pape Góor gi maanaam gars yi fi nekk yëpp ni maanaam moom bëggu ko maanaam tàllalul loxo mais ñoom nañ maanaam offre yi maanaam parce que maire bi dafa am benn offre bu fa nekk boo xam ne ñoo ko moom budget bi pour artistes yi la nañ ci jox waa AWC nañ ci jox waa sunu label parce que lu mat 60 xale nga leen di fay chaque weer metti na Abdou Wahab Fall ñi muy fay metti na ci ay xale yoo xam ne ay danseurs lañ ñii ay percussion ñi nekk ci sono bi ñi nekk te xale yi buñ leen bàyyi woon xëy na mën nañoo def leneen kon Abdou Wahab Fall mooy sunu ministre de la culture chéri Awa bàyyi lili yàlla na nga gudd fan yàlla na la yàlla defal jàmm li may wax su ma xool laa ko duppe parce que yow yaay sunu ministre de la culture maire na ko ñëw jàppale te maire bu dégg loolu lii dina ko jàppale di wax Pikine yàlla na leen yàlla defal jàmm nañ ñu bàyyi bañ ñoo jaxaseel suñu mbër yi bu kàddu jugee fële di yàqal kenn di wax leen lu ñaaw waaye Actubuzz mooy buzz bi de. góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas bi
biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama. amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi.